mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kattan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أني أشهد أنك أنت الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد أسألك العفو والعافية اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di ziar mbokk internet yi ñuy suivre ñi nga xam ne topp nañu suñu chaîne bi di sëñ Babacar Diop TV di si abonné ak ñëpp rek incha allah di leen nuyu tey dañoo indi lu yomb te gàtt te neex a jëfandikoo mi njariñ lañu indi ci warga bu ko defee cocktail lay doon maanaam benn mélange boo xam ne boo ko defee rek dina baax trop ci wàllu ñi bëgg am kàttan ci wàllu sëy dina baax tam ci wàllu siti wàllu tension ak wàllu luy dindi tam cholestérol bismillah moom daal lañ bëgg indi tey incha allah dañ si indi tam ci moom warga njariñ boo xam ne ci wàllu mystique wàllu bayre bu ko defee kii déglu vidéo bi ne déglu bu baax ñu leeral ko liñ ci indi tam lu wér a wér la képp koo xam ne dafa bëgg am kàttan bu baax a baax ci wàllu sëy day ut warga ñu te noir muy warga su amee warga da ci ut ab ngëpp def ko ci baraada nattul tolloo kaasu ndox kaas bi ñuy naane bu ko defee warga bi tam du bëri trop maanaam da ciy coof rek ut loolu ñuy wax ngun asfula ut loolu ñuy wax ngéejaan moom tam sëq ci def ut xorompolle juróom-ñaari xorompolle doy na jinjeer mu def limon tam mu def ko limon mën na bàyyi ba pare bu ko sukkaree leb jël limon bi paccal ci yëngal ko naan léegi nag day am nag benn garab bu ñuy wax ngolomar mais ngolomar bi moom ngolomar bi muy ut day saxtu waxtu timis heure boobu ci la sirop bi di nekk ko defee su koy ut itam maanaam mën na jàng faate salaatul faatiha daal di koy gas am reen bi su paree mu def fa xalu safara buy suul reen bi moom la koy suulee léegi su amee ci reen bi def ko sunguf léegi lii ma joxe nii day jël sunguf bi sungufu ngolomaar bi tam mu ànd ci loolu mu togg bu ko defee su fekkee ne mu ngi koy naan kaas suba kaas ngoon wala bu ko neexee sax mën a bàyyi bu guddee rek mu koy naan dina am doole ci wàllu sëy dana am doole ak kàttantam ci wàllu sax jëmmam dana ko dimbale ci néeg bi dana defar man ni moom dana baax itam ci wàllu siti wàllu tension wàllu cholestérol bu defee lii itam bu jàllee bu dee ki nga xam dafa bëgg bayre moom bu am ataaya ni ba pare mu koy jël di ko weer léegi di ko def cuuraay maanaam di ko taal fépp fu mu bëgg nit ñi dafa di am mbooloo comme mu yor boutique bëgg boutique bi dox wala
mu yor place bëgg mu dox wala yor daara wala lu mu mën doon bu fa amee warga kii maanaam mbuum boobu mais day dindi nag naana bi bu fekkee dafa ànd ak naana da koy dindi mais moom bu àndee xorompole baax na ndax moo xorompole mën nañu ànd bu ko def fépp foo xam ne yaa ngi ko fay taal rek bëgg bayre aw nit bëri fa dana fa bëri bismillah lii lu am solo la ñu indi ko tey ci kii njariñu warga di leen indiwaatal tam beneen boo xam ne su fekkee ne nit ki day amee tàngooru yaram ba amee tàngooru yaram boobaa day fexe am warga mais naana bi nag bi yoon mu ëpp warga bi tuuti warga lay doon rek mu fexe naana bi ëpp warga bi bu ko defee su ko dee defar mën na koy naan sax ci sedd bi maanaam su paree da koy def ci frigo bi di ko naan nit ku am tàngatu yaram bëgg mu deñ su ko dee def jëfandikoo day deñ au lieu mu koy naan ci tàngaay bi da koy naan boobaa da koy def ci frigo mu nekk à froid mu koy naan waaw bu ko defee su fekkee ku am tàngoor yaram daf koy dindi kon lii lañ indi woon tey doo leen ko baaxee di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kattan